assemblée nationale Birame Souleye Diop nekkatul président bu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi moom mii di Birame Souleye Diop nga xam ni moo nekk léegi ministre de l'énergie du pétrole et des mines nekkatul léegi président bu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi loolu nag mi ngi xew ci gannaaw bi nga xamante ni remplacé nañ ko ak kii nga xamante ni moo di député Ayib Daffé loole nag ñëw ci jamono bi nga xamante ni kii di premier ministre Ousmane Sonko gannaaw bi nga xamante ni tabb na gouvernement bu yees bi sàkk woon ci mboole ministre yi nga xamante ni nekk nañ ci te am yeneen fonction ngir ñi daal di démissionner ci diirub benn weer kottu loolu nag moo tax ki nga xamante ni moo di Birame Souleye Diop gannaaw bi nga xamante ni ñaari weer ci ginnaaw démissionné na ca mairie Thiès Nord bi nga xamante ni moom lañ fa tabboon Ousmane Sonko amal ko ca mairie bu Ziguinchor. Serigne Gueye Diop mi nekk itam ministre de l'énergie et du commerce moom itam démissionné woon ca poste mairie Sandiara ba nga xamante ni fa la nekkoon keneen di Yankoba Diémé mi nga xamante ni moom moo jiite woon président bu conseil départemental bu Bignona moom itam daal di démissionné ca poste boobee gannaaw ba ñu ko nommé mu daal di nekk ministre du travail de l'emploi et des relations avec les institutions. jàppale ñi nag dogal bi yemul foofu ndax ca assemblée nationale kii nga xamante ni moo di Ayib Daffé gannaaw bi mu remplacé ki nga xamante ni moo di Birame Souleye Diop jiite léegi groupe parlementaire Yewwi Askan Wi moom itam remplacé nañ ko keneen ca poste ba nga xamante ni fa la nekkoon mu di ca commission des délégations parlementaires ki ko fa remplacé nag mu ngi wéecu turu Ismaïla Diallo lii nag di firndeel rek lii nga xamante ni waa Pastef wala boog lii nag nekk ci logique bi nga xamante ni nguur gi yees gi woote woon nañ ko ngir ni képp ku nekk ministre wala nga yor ñaari fonction yooyee du dox faawu kon nga démissionné ci benn ngir mën a doxal ci beneen loolee moo tax fi mu toll nii xibaar bi indi ni Birame Souleye Diop nekkatul président bu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ndaxte kii nga xamante ni moo di Ayib Daffé moo ko fa remplacé Ayib Daffé Ismaïla Diallo remplacé ko ca commission des délégations parlementaires.